mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal woote leen ci numéro téléphone bii 77 240 97 97 kon nag ngóor kàttan mooy buuru produit kàttan yi. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi mbokki Sénégal tungu ne du teew ñu nataal séentu asamaan jarul di booxante mbokki Sénégal tey ñoo ngi fi nga xam ne tey mooy koñu Boy Niang soo nee koñu Boy Niang wax Papaam de Gaulle l'ancien lutteur bi nga xam ne tey moo lëmbe woon jamono tey yàlla sunu borom def innovation am doom di jël relief bi kon mbokki Sénégal gis ngeen ambiance bi nii gis ngeen jotaay bi nii gis ngeen fas yëpp kon tey dañuy xuus jàll ci li nga xam ne tey mooy li nga xam ne tey macha allah mooy li nga xam ne tey macha allah taala mooy ci koñ bi kon dama bëgg Mamadou nga topp ma rek ñuy wax kiteem. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki am di jàmm yi waa gars yi dafa mel na tey bëgg ngeen de mais gars yi nan ngeen dundee victoire bi dem ko ci Boy Niang ci kaw Balla Gaye. waaw victoire bi ni ñu ko dundee moom neex na trop wax dëgg fa yàlla nii rek la lu ma doon demee quoi. Balla Gaye xam nga rek lamb ji nii Guédiawaye Pikine du dër bi quoi te moo la gën a xam fii ba suba du daan Boy Niang fii ba suba du daan Boy Niang daan mag daan rak instant ñoom nan xam ni Boy Niang moo leen mën. mais dafa mel na amoon ngeen tension de. non tension mënuñu ko am xam nga ndax mënuñu ko am Boy Niang xam na fi ka lamb ji toll ñoom bu ñu amee jom dëgg dañoo war a jël Boy Niang fal ko seen maire waa Guédiawaye waaw Boy Niang mooy suñu maire. ñu daaneel am maire Aïdara fol fa Boy Niang. waaw ndax dañ na woon bu fa dafay am amaat fa te ins bi jeex na fa man loolu léegi laa am lu may wax mooy ne xool ko Tapa Thioli barke ma am Seydou Fall. ndeysaan Fallu Boy Niang bi Abdou Karim kese. Abdou Karim man dama lay dégg Baye Fallu Boy Niang mais Abdou Karim dafa mel ne démb moom kuur yi moom dal na Balla Gaye. bu jeexee jeex na yox la jëli ko moo tax ñu ne waaw dafay am ba des mais bii jeex na tàq barke sëñ Fallu waaw te moom tamit sëñ Fallu moo ko defal te borom baax la man damaa mënul wax nag mais moom jantal mel na góor yàlla la yàlla na ko yàlla fay xolam la muy séntu si làmb yàlla na ko maam defal ba mu kawe njootam ci barke maam Seydou Fall loolu kese la am lu may wax doole sëñ Fall. jaajëf waay kontaan nañu xaaral ma jëli ñële kaay. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi tey ñoo ngi fii tey jàkkaarloo li nga xam ne tey mooy koñu Boy Niang ambiance bi mi ngi lëmbe nan ngeen yëge victoire. xanaa kontaan rek kontaan trop kontaan nañu. mais lii ban groupe la ban troupe la nii. ah. lii ban troupe la ban troupe la. waa groupe band waa Gambi. waa Gambi ngeen jóge ñëw ba fii ngir Boy Niang ah mbokki Sénégal gis ngeen waa Gambi lii mooy ambiance macha allah vraiment l'histoire retiendra. Oh Boy Niang, le fils de Dougal. Oh Boy Niang, oh quelle révélation, quelle innovation pour la lutte sénégalaise. mbokki Sénégal mbokki dëkkandoo yi dama ne ambiance bi Pikine fu sànni bar mu toj ah yow lii mooy ban fête lii mooy ban fête ah ndeysaan nee na baat bi dafa dee macha allah baat bi dafa dee kaay yow lii mooy ban fête ah nee na bii mooy
mooy fête Gambien oh la ilaha illallah ma ne ko tey la tey suba la suba l'histoire retiendra oh sama xarit na nga def ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. yow loolu yow looy raxas nii. xanaa ndab yi. ndab yi. mais ndab yi ay lekk la woon wala lan. ay lekk la woon démb. ah ay lan ay miss wi. ay miss wi la woon. dafa mel ne démb Pikine yëpp miss wi la ñu reere. waaw ñëpp. ñëpp ay ginaar leen reere barke yeneen. mais lan ngay yëgee combat bi lan nga yëg ci victoire. xanaa kontaan rek bég. sama xol sedd guy ci sama rakk ji. am mbégte ci teguñu gàcce. ah kontaan nañ ci moom bu baax a baax. lan ngeen koy ñaanal yàlla. ah. lan ngeen koy ñaanal yàlla. di ko ñaanal yàlla rek yàlla di ko may ay ndam bam dund ba nekk roi des arènes ci barke Seydina. je pense que mérité woo na ko. ah mérité woo na ko moom wax dëgg yàlla. ah kon macha allah macha allah macha allah ah quelle ambiance mbokki Sénégal ma ne ko gis ngeen ma de maa ngi nii la ilaha illallah oh Boy Niang waaw la ilaha illallah waaw mbokki Sénégal gis ngeen ma maa ngi nii tey ci biir fi nga xam ne tey mooy biir Pikine kër ko ñu Boy Niang mais waa Gambie ñoo ngi toj Sénégal waa Gambie ñoo ngi toj Pikine ah la ilaha illallah waaw dama bëgg ñu dem kër Boy Niang ma ndekki ji damay ndekki ji kaay ma ndekki ji kaay la ilaha illallah mbokki Sénégal mbokki am di jàmm yi dama bëgg ngeen topp ma damay ndekki ji kër Boy Niang damay ndekki ji dama ni la damay ndekki ji kaay ma ndekki ji biir kër Boy Niang kaay. maa ngi nii. yaay booy yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm waaw. yow dafa mel yaa ngi féete Noël bi ba léegi. waaw. nan nga yëge victoire Boy Niang bi. kontaan rek. ah mais Boy Niang nan la dëkk fii ci koñ bi nan la nekk ak dëkkandoo yi. rafet lool baax yaru tubaarkàlla man dëkkuma ci koñ bi waaye nag ñun ay tantaam lañu wax dëgg yàlla ndax suñu loxo yi la juddoo macha allah mu may nu kontaan te démb ku neex ci xolu ñëpp tubaarkàlla waaye li mu fi ngeen bool moo tax sama bagage yi des nii nee ko dañoo jënd bagage yi des. day jënd ñëpp na taalibe Cheikh Sarr bu la mais kontaan nañu sama yaay. Yéen a ngi toog ci lu People TV. La ilaha illallah waaw mbokki Sénégal gis ngeen ambiance bi ni mu mel waaw dama ni kii la ñuy woowee capacoli ndax tu ne Boy Niang tegoon la ñuy woowee baayam waaye nag di sëtu Cheikh Yoroum Ndoumban Seck Boy Niang taalibe Cheikh na Cheikh Sarr bu dama ni ko xamoon naa ni soo demee Salihina di nga am ndam soo demee Salihina ba jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Cheikh na Cheikh Sarr bu di nga am ndam ah xayaatu waaye nag une nouvelle révélation de la lutte sénégalaise kooku mooy Boy Niang xale digne yaru tabe maandu doylu nekk nag taalibe Cheikh na Cheikh Sarr bu ah te ku ne taalibe Cheikh na Cheikh Sarr bu rek xamal ka ni fa tabarakallah jël na wér te dina am ndam lii nag mooy lu suwaa xëtendra tey Pikine bég nanu tey fépp foo xam ne tey yaa ngi yeewoo ci doomu Pikine bég na mbokki Sénégal di leen fàttali ni yéen a ngi ni topp di ambulance bi yaay booy nga ne la yaay booy yaay la ilaha illallah waa mère xanaa lii mooy la loo dundee combat bi. xanaa neex rek ma neex. neex lan ngeen di yëg. neex rek.
neex na moom. macha allah yaay booy lu tudd. kontaan sunu doom ji kontaan ci Boy Niang may na nu ndam yal na ko ndam li jik yal na seetu guy ñi ngi kontaan ci waa Gambi yi nga xam ne ba Boy Niang di bare mbapet ba naga ni ñoo ngi moom def déplacement dérangement kontaan ci moom kontaan ci ñëpp gis nga sunu hôtesse yi lii la nekk dem ba tey jërë ngeen jëf. jërëjëf ndeysaan mi ngi remercier waa Gambi ndax waa Gambi nee nañ bi Boy Niang di door lañu ànd ak moom Boy Niang di jóg ak yaayam Boy Niang di jóg ak baayam ba yàlla tey sunu borom tey ki nga xam ne tey moo fi nekkoon roi des arènes ñu daan ko ki nga xam ne tey ku muy bëreel di nga am ci moom tension ki nga xam ne tey ku mu mën a jàkkaarlool di bëreeg moom sa xel du dal Boy Niang nekk xale bu ndaw ñëw sóoru ko wan ka ni ko maa la gën a féete xaleel maa la doole maa la kattan maa la dàq bëre te prouvé na ko kon tey mbokki Sénégal mbokki dëkkandoo yi ba léegi rek ñoo ngi ci suñu people yi salaamaaleykum na nga def ba yaa ngi si jàmm loo tudd yow et almuuda kaay et almuuda ndeysaan waaw kon gars yi ambiance laa ilaaha illallah su ma loo tudd yow man Seydina Aline. Seydina Aline yow foo dëkk fii man maa ngi dëkk biir Parcelles 100% Modou Lo 100% Cheikh na Cheikh Saad bu Boy Niang dama ko bëgg sama biir xol. laa ilaaha illa nee na 100% Modou Lo 100% Cheikh na Cheikh Saad bu moo tax fa tabarakallah lii baax rek ko yaru moom Modou Lo la faral waaye taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu Boy Niang doon moo tax tey mu ñëw def acte de solidarité naka nga yëgee combat bi. combat bi xanaa sama xol dafa sedd rek barki Cheikh na Cheikh Saad bu sama xol moo sedd si Boy Niang beneen bi fële séeréer bi noo xalaa liyaawo séeréer kam andung séeréer fayaako séeréer foofu na fanike soo bëggee dégg-dégg ñun ñëpp ñun bokk séeréer yi lépp waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu ak lépp ñun dañoo bëgg a Boy Niang suñu biir xol Boy Niang mooy borom dëkk bi Boy Niang suñu xol dafa seetlu guy si moom Boy Niang yàlla na ko yàlla defal jàmm Boy Niang mooy borom dëkk bi Boy Niang suñu xol moo seetlu si moom xam nga Boy Niang yàlla na ko lii jig Boy Niang yàlla na ko lii jig yàlla na ko lii jig yàlla na ko lii jig ndaw ñëpp ñaanal nañ Boy Niang si kaw sa kanam. jërëjëf ndeysaan waa tam waa ji yow xanaa yow rakk Boy Niang. waaw ma la ñuy wax Baye Fall Boy Niang. Baye Fall Boy Niang. waaw parce que li ma waxoon démb rek laa waxaat tey Balla Gaye dëgg la loolu dem na ci lamb mais nañ ko mën naanaan boo gis naanaan mu mag boo gis naanaan mu ndaw moo ko fi jëlee li ma waxoon démb dëgg la li ma wax Boy Niang rek na jënd sijaada ak julleekaay jox ko Balla ak kaamee jox ko Balla Gaye mu jaamu ci yàlla. jaamu ci yàlla te bàyyi bëri. te bàyyi bëri bi su. yaakaar nga ni Balla desewul doole. te Balla Gaye démb liggéey na entraîné na dañ ko mën. waaw dañ ko mën ci doole wala ci gàllaaj. dañ ko mën ci doole non non par gàllaaj dañ ko ëpp doole. da ngeen ko ëpp doole. démb li muy ñu daanu. maanaam da ngeen ko gën a féete ndaw. xam nga garab ci kaw lay fekkante garab ci kaw lay fekkante toujours moo xool di dem xale ne dem wax naa lu puus du paas nga lamu toujours noonu la mbër mag moo gi mbër mu ndaw ko fi jëlee yàlla ko yàlla fa jot. amiin yaa rabbi jërëjëf kontaan na jërëjëf. laa ilaaha illallah ambiance yow sa blouson rafet na de. loo tudd. man Rouba Diouf. numbe. Rouba Diouf. Rouba yow sa blouson rafet na de. merci yow lan nga ci Boy Niang. bàjjanam laa. bàjjanu Boy Niang. bàjjanu Boy Niang boo bokkal jëngal. déggoo sama mag la sama doom bàjjen la. waa li nga yëngatoon nii mooy lan. affaire yee neex. affaire yi moo neex. Gambien yi yéene la ñuy demee yéene. dégg naa ñoom depuis temps Dégol ba léegi ñoo ngi gunge Boy Niang. waaw loolu moo am. mais ñii yelloo nañu mérité. ñii li ñu mérité ëpp na lii. ñii macha allah. looy ñaanal Boy Niang. Boy Niang ndam rek. xale bu yaru la xale bu baax xale bu xam mbokkam xale bu dul fàtte la li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal fi mu bëgg a egg yàlla na ko yàlla eggale ci barke Cheikh Tidiane. jërëjëf macha allah jërëjëf. maire bu baax la. bilaa walaay kër ku fi ñëw da ngay daal di bokk. bilaa walaay yàlla da koo àtte ci xolam. bilaa walaay roi des arènes la ñuy jël. bilaa walaay. yàlla baax na. il mérite plus que ça. ah. il mérite plus que ça. macha allah. voilà parce que bu ñuy wax une monde ce sont les trois choses et am na ko am na moral am na physique am na finance am population bi la jeunesse te ku xam social la ku mën social la ak yaayam aussi elle a commencé à zéro ba tey jii nii
te ba mu amulee dara rek daan na def ay teranga teranga yi moom mooy sagesse bi te xam naa ni Boy Niang bon il mérite plus que ça daal surtout côté boxe man je fais partie parmi ces boxeurs te xam naa ni lépp lu papam yóotuwoon mu jafe ko booy mën na ko indil. mais nag géwél la te géwél yi danoo am jom looy digal géwél yi. bon digal yi li may conseillé géwél yi nañ xam ne am nañ lu leen réeroon am nañ en commençant par Wally Seck am nañ Wally Seck am nañ Boy Niang te am nañ merci beaucoup yow moom number one nga parce que lii nii bon mbokk moo gën a yokk a tax sa présence fii nii en dehors de ton travail yal na la yàlla jàppale taxaw la fi nga bëgg a dem yaa ko xam yal na ko yàlla eggale. wax na lu am solo wax na lu am solo mani wax na lu am solo maa ngi taxaw bàjjanu Boy Niang mais wax na lu am solo géwël dafay daan ànd ak buuram ci xare sunu daanee buuram mu ànd ak moom daanu sunu àndee sunu gañee buuram wala buuram gañee mu ànd ak moom doon mbégte il faut être digne être un griot ne peut pas être quelqu'un qu'on sous-estime on est des griots dignes expérimentés des griots qui a de la compétence l'expérience l'intégrité et la rigueur waa bàjjan bi la nga def sama xarit. maa ngi nii rek di sant yàlla. loo tudd yow. man Ndeye Niang laa tudd. yow sama bàjjan nga ndax man Mody Niang ngay sama maam. man maa topp ci déggoo ñoo bokk ndey ak baay. man surtout Cheikh Youroum Ndoumban Seck laa surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye laa. ñun surtout kenn bëggul Njaay la ñu Boy Niang ñaari pàcc la bii pàcc géer la muy baayam di bawol 100% ndeyam mooy surtout Cheikh Youroum Ndoumban muy ndey ju baax bala maa gërëm sama doom damay gërëm sama jabar ba pare ndax ndey lu am rek ana ko fi xaar ana dafa sonn ci kër déggoo maa ko takki kees bokk ak jëkkëram ndey ak baay zéro faute mosula fay mosula génn kër gi ana bu amee lu ko naqari sama kër yaay la daan jëm sama rakk ji xam na li may wax doomam ji xam na li may wax bu ko sama yaay ne dellul mu dellu kon lu mu am ci këram gi rek mérité na ko waane Boy Niang Modou Gueye Ngom gisagu leen dara ci moom barke sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar doom ju sagal ndeyam sagal baayam sagal ay bàjjanam bëgg ñëpp am sutura Boy Niang bu lay jox du bëgg kenn yëg ko sunu saaku ceeb yi dañuy fekk jag saaw sama kër yaay ma bokk ak baayam ndey ak baay am ay doom samay rakk am ay doom Boy Niang mënoon na ne am nañu ay ponkol comme man nañ defal seen i ndey mais lekkul dara bàyyi ñu yal na ko yàlla jàmmal ci barke Seydina Mohamed dem ba tey damay jooy ndax sama xol dafa sedd guy sama xol. dégg ngeen ni mu wax bàjjan moo di bàyyi ku ko weeti laajal sa bàyyi kii moom ak jégal ñoo bokk ndey ak bàyyi te bàjjan fa tabaarakala place su bàyyi lay toogee kon bàjjan am nañu mbégte mais li nga xam ne tey li ci kanamam moo gën a bare li ci ginnaaw lan nga koy ñaanal ci wàllu cat ci wàllu muslaay ci wàllu lépp ak un avenir radieux. lépp loo xamante ni mi ngi ci kanamam di ko fank nar ko fank yàlla na ko yàlla teggin Boy Niang dana dem ndax li ma la wax ca départ ma ndeyam da ko fee sëy waxantuwuñu pour bis de lu am laa lay wax ndax man maa takki Ana Seck maa ko takki ca bayal ku jabajaan kees booba Assane judoogul muy magam ba tey jii dara ñaawul fonk nañu teg nañu place xam nañu ñooy kan ba yàlla dogalee loolu Boy Niang juddul moo Assane magam ak Cheikh Fall ma dem jël seen tànk teg ko fi ko seen yaay ji teg xañuñu dara ci kër gi lu ñu fi bëgg rek moo fi am yàlla na ko yàlla jàmmal te dañuy ñaan yàlla nag ñu dem ba mu feete fi roi des arènes nga fekke ko yow mii ñëpp fekke ko ci barke Sëñ Fallou tey kenn mënu ko. merci beaucoup jërëjëf bàjjan waa ñu toog ki nga xam ne na rakk la ci Boy Niang je peux dire que waaw yow dafa mel na yow yaa ngi yow xale bi nampagul de tur bi lan la. Yando lan moo rey sa baat bi nii. xanaa kontaan rek. kontaan lan nga yëgee kontaan avant combat bi lan nga doon yëg. dañ ko doon xaar ay at di ko xaar ay weer ñu dem bañ jub tey la combat bi sunu mbër xamoon nañ yàlla da koy may ndam ndax sunu victoire dañ ko téye sunu loxo bañ na ko ba nday mbill bi dafa ne bu ma kenn jox conseiller sama conseiller bopp laay bëree kon xam nga ne kon kooku ndaanaan la dañ ko bàyyi mu defal conseiller boppam xale bi jàmm rek lay am ndax mosu ñoo teg gàcce sunu mag la mag ju am suturaam mag ju yërëm yaayam mag ju yërëm ay rakam sunu bët xonk mu ko ndax moom xiifuñu marañu rafle wuñu man Tëngéej laay say
chaque weer bu dee daf ma ne carte téléphone loo bëgg rek ma ne ko lii laa bëgg mu yónnee ma kon kooku jàmm rek lay am. mais moom ana maalaw ana jabar. jabaram mu ngi ci kaw. mi ngi ci kaw. muy ndax sunu jabar joo xamante ne jigéen wuñu benn yoon jabaru njaboot xale bu mën a muñ na kër gi ku mënta muñ ku nekk doo fi toog sunu kër gi ku mënta muñ ku nekk doo fi toog ndax sunu papa dafa tàng. mais man li nga wax mais man dama ñëw pour ndekki si ana Boy Niang ana maalaw jabar ji dama ñëw pour ndekki si topp leen ma dama bëgg ngeen defaral ma ndekki mag sama caméraman ñu ndekki waxtaane ko. salaamaaleykum ndeysaan waaw comme ni ngeen ma toppee rek maa ngi nii fi nga xam ne tey mooy Pikine di kër ñoom Boy Niang ma fekk fi ay bàjjanam ndeysaanam fekk fii ci li nga xam ne tey mooy Ana Seck yaayam di kan mooy maamam Cheikh Younu Ndumbaan Seck yaakaar kan Cheikh na Cheikh Sadbu tey ki nga yaakaar fa tabarakallah du tas yaakaar yow xam nga ni barki Dembo Ndiaye bi nga demee taxaw saalixiina jàkkaarloog jàmbaar ji xam nga ni du tas sa yaakaar nga nekk nag ndaw boo xam ni ci li ma for ci wéyu béy baax nga yiw nga tabe nga maanu nga doylu nga yërëm nga say bàjjen neex nga dëkkal Boy Niang l'homme social Boy Niang la nouvelle révélation de la musique sénégalaise ah borom saalixiina ngi nii de barke Seydouna Mouhamad kii Seydouna Mouhamad mooy maamam Abdallah mooy sa maam Xaatim Abdul Manaaf Xusey Xilaab Muraate Kaab yonen mooy ki nu bëgg mooy ki nuy noyyee sa topp ndam la sama yaay booy na nga def. maa ngi sant yàlla loo tudd yow. yaay Boy Niang. waa yow booy yaay booy man li ma gën a neex xam nga lan la. sourire bi ay waay ngéwal a neex yaay booy lan nga yëg lan nga yëg. kontaan rek kontaan ci àddina bi kontaan ci dëkkandoo yi kontaan ci samay mbokk samay am di jàmm samay xarit samay rak sama ñëpp kontaan rek kontaan bu baax a baax a baax am nag ñoo am cofeel ci lool ci man booba ba léegi kenn tëddul kenn nelawul ñëpp rawatina ak samay mbokk samay doomu ndey samay doomu baay samay dëkkandoo samay am di jàmm ñëpp ñi jóge Sàkkal ñi jóge Kébémer ñi jóge Ngumba àdduna monde entier ku ne ñëw États-Unis Amérique samay mbokk ku ne ñëw nga ngir combat bi ndam li yaay booy yaay ju baax a noppal doomam waaye doom ju baax a noppal yaayam li naan nangu rek la jigéen ju baax war a def ci néegu sëyam soo nangoo rek añ bi dégg naa y a des moments macha allahu taala xawoon na metti trop ci li nga xam ni tey lu ne nga dégg ko lu ne tey alhamdulilah rabbi lan ngay dundee lan nga doon dundee moom ak moment yi tey jii laa bëgg nga wax nu sant yàlla bu wér ti julli ci Seydina Mohamed sang-sang xam ni muñ rek moo wóor ndax loo muñul du la fa fekk ndax samay doom gis na li mooy muñ seen kër baay surtout nag Boy Niang mi nga xam ne mooy sama caat bëgg ma du def lu ma yëgul du wax lu ma yëgul bëgg ma am fu ma teg moo tax ma ne ko démb demal indil ma ndam fii musuma jóg fii musuma bouger bu méttee maa ngi toog bu seddee maa ngi toog kon nag ndam rek nga ma fi indi ci kàttanu yàlla barke Mohamed yàlla nangul ma ñaan gi nag ma koy sant bu baax di julli ci Seydina Mohamed sang-sang. est-ce que xam nga ni ma taxawee léegi mi ngi may jox sama yaay Jabu Seck la Saint-Louisienne yëg-yëg boobu laay am ndeysaan na mu daan taxaw yor micro rek ndeysaan di woy ay Papa Samba Diop mais yaay booy yan na yàlla defal la jàmm mais yaay booy lan ngay ñaanal Balla Gaye ak lan ngay dénk Balla Gaye. di ko ñaanal rek Balla Gaye sama doom la te ni ma ko bëggee ko raw ñaari xale la ñaari doom lan maa leen jur tey na nii la ko yàlla bëggee di ko ñaanal loolu ma dégg ci moom mu dal ko yàlla na ko yàlla saafara yal na yàlla may ko wér ak wér la yàlla bu amaatee combat yàlla na ko ci yàlla may ndam bu set bi ñoom ñëpp samay doom lan maa leen jur di ko ñaanal rek di wax tamit ni combat dafa doy waar reenu ñambi la gis ngeen Boy Niang bi mu taxawee ci couronne bi li mu wax Balla Gaye ni Balla magam la Balla champion la ba pare nee na Balla avec sa modeste personne dafa am ay kàddu yu rafet yoo xam ne jëloon na ko teg ci Boy Niang delloo ko loolu lii lamb rek la dañuy lambaatu rek tey Balla tey Boy Niang moo daj ëllëg suba Balla mën naa daj kon li fi xewoon na fee yaay teenoo jéem a waxtaan ba juboo denc dëngoo bañ a réeroo yal na yàlla dolli jàmm yal na yàlla dolli sutura waaye nag man damay ndekki damaa bëgg ngeen lalal ma café Touba yi daggal ma mburu may ponc def ko à la Saint-Louisienne xaar Boy Niang ñëw ñu wax ak moom mu teral nu ñibbi yaay ba waaw di ko moom sama doom la moom dafa maa bëgg te dama koo bëgg man moom bu mu sonn na toog rek yow daal na toog ba yàlla defal ko jàmm rek ba mu tal ko ba mu mbëbën ko sama doom la bëgguma mu sonn ci lenn
na am jàmm rek na am jàmm yàlla na ko yàlla yónnee jàmm jërëjëf. mais Balla daf fii ñëw Boy Niang daf fay dem te loolu wax dëgg yàlla loolu mooy entente de solidarité te su ñëwee te xam naa ne di nga ko teeru tatagal ko ndax ñun wax dëgg yàlla ak yónnee danoo xam teraanga Umar Sakho tamit yaayam noonu la xamee teraanga yaay booy yow yaay yaayu Balla mooy yaayu Boy Niang yal na yàlla dolli jàmm ñëpp suturaal ñëpp jërë nga yow. ana ñi ko bëgg lay la waaye du ngeen ma battre salaamaaleykum sama yaay booy na nga def. maa ngi sant bu baax. yaay booy yow yaay kan. man maa ngi Ndeye Xewe Fall. Ndeye Xewe Fall lan nga ci Boy Niang. Boy Niang maa ngi yaayam suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay may jaamu yaayam. ngay jaamu yaayam. waaw avant combat bi lan nga doon yëg. yëg-yëg bu fort laa yëg. tiit damaa xawoon na tawat sax waaye damaa daal di wér ci saa si. démb ba mu jógee stade sama buntu kër la taxaw fii ci tali Icotaf yaayam bëgg ma yëg ma li ma teral li ma yaayam jox ci combat bi du ma ko tudd nit di ko dégg. après combat bi am nga mbégte. mbégte mu yaatu la am mbégte mi am maa ngi koy sant yàlla di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh na Cheikh Saad bu mu yaakaar. mbégte mu rëy laa am ndax boo amoon sa amee sa nit boo sañoon boo amee ndam da ngay am ndam bég naa lool Boy Niang nag li mu am moo ko may boppam ndax dafa bëgg ndeyam déggal ndeyam yërëm ko Boy Niang lu mu yor ndeyam la ko jox bëggul dara. looy ñaanal Balla Gaye. Balla Gaye wér laa koy ñaanal ak gudd fan. mucc le fekke ak tal ak jariñoo li may dégg ni moo ko dal yàlla na ko sa borom yàlla saafara te bu amaatee combat yàlla na ci am ndam. looy ñaanal Boy Niang. Boy Niang gudd fan laa koy ñaanal ak wér yàlla lafal ko cet gudd fan wér ak wér la yàlla lafal ko cet ta nag. la ligue na fee ko commencé couronne baa ngi ñëw roi des arènes tali Icotaf la jëm ci kàttanu yàlla ak mbaax. jërëjëf macha allah nee na roi des arènes tali Icotaf la jëm maa ngi taxawoon ak champion ndeysaan kii mooy Papa Ndiaye taxawal nii nga jàkkaarloog man kii mooy Papa Ndiaye sama copain di doomu ndeysaan ki nga xam ne mooy Ajaratu Raatu Papa Ndiaye di sama doomu ndey di sama lépp. dama bëgg nga wax ma combat bi nan nga ko dunde xool ma nii man la sa nijaay Faly Niang xool ma nii loo dunde démb combat bi. waaw sant yàlla rek. sant yàlla baax waaw jul Seydou Baba. mais Pape dafa mel na yow dégg naa actuellement nii li ngay liggéey ci combat bi bare woon na bare boo xam ne ku ne naan Papa Ndiaye te yow xam naa la xam nga ma ndax maag sa yaay la woon Ajaratu Raatu actuellement nii lan ngay yëg fii nga taxaw. waaw sama rakk mooy Papa Ndiaye man la macha allah dama ni Boy Niang xolam la ko yàlla fay. combat bi yee na ma 1h du matin yee na ma 2h du matin yee na ma 3h du matin dañuy tëdd ba dugg guddi mu yeema ni ma jugal ñu dem entraînement loolu la ko yàlla fay xëy na Balla Gaye waaw parce que Balla Gaye am na tur mais ñeneen ñu dul Balla Gaye da leen di daan billaahi wallaahi taalaa yaayam liggéey na ko fi comprendre nga mu doon ku yaru yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn ndey man fii laa nekk ci këram mu xëcc ma fii yéeg ci kaw mu jox ma nekk buy dem entraînement woo ma buy dem fenn woo ma lu mu jënd daf may jëndaaleel ay doomu ndey lañ daan Balla Gaye jommu ko daan keneen ku raw Balla Gaye xam nga la lay wax instant bi mu dem jëli roi bi indi ko te da koy te loolu day am dafa sonn ci combat bi billaahi wallaahi taalaahi. xam nga kii ma taxawal mi ngi may fàttali jamono yan daan tooge di naan attaque ak Marème Pollen sonn ci moom moo tax tey jii bi ma ko gisaatee ça me va droit au cœur xoolal yaayam ju baax ji xam nga ñun dañu fekkee man su ma leen gisee sama xel ci raata ñang lay dem ndax raata maa ko daan manager mais lan ngay ñaanal Boy Niang à l'avenir. waaw li ma koy ñaanal mooy bonne continuation rek comme ni mu nekkee nii incha allah man maa la ko wax roi des arènes bi dafay ñëw di la wax di la fàttali rek toujours bu ne ñun la dem ba Daaru Daaw Ngoñ ma Samba Demba leen
ngoñ takkul téere laalati ndomba ko li nga di ñaddem ngoñ du way du wayaat takku wayaat mu dab la nangu Boy Niang mala wax mbiw waaye ndeysaan kii tantay Boy Niang la di yaayu macha allah tey jii lan nga yëg ci combat bi. xanaa sant yàlla rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sunu yaakaar tey ak ëllëg danoo kontaan nag ñun yaay Boy Niang ndax am na nu mu demee woon waaye nag macha allah sant yàlla yàlla na ko jik ndayam jik baayam jik fameem bépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun amuñu lu ñuy wax danoo bég fi ne nii. ana Cheikh Aada Kara. Cheikh Aada Kara nga fa Noreyni di ñaan rek toog diiwaan di ñaanal Boy Niang doomam ji. ndeysaan xam nga lii dafa neex. lii dafa neex kon mbokki Sénégal bëgg nag lii may wax nii na leer nañ dama bëgg toog ñu defaral ñu ndekki waxtaan ak ñoom ba tey fii la ñu yendu ba ngoon yaay booy yow sama xarit nga loo tudd. man Ndeye Sall laa tudd. Ajaratu Ndeye Sall Ngari. waaw yaay Boy Niang nag. ah macha allah. démb nag. tey doog a ñëw. dëgg la mais ndam li ñun ñëpp dañ cee bëgg. macha allah kontaan. macha allah comme na ma ko waxee woon ca TFM rek. lii moom film bi donc lancement la donc film bi ñëwagul incha allah roi des arènes di ngeen fi dellu si waat defaat nii ñu defaat nii. yal na yàlla dooli jàmm kontaan nañu bu baax jërë ngeen jëf kon ñoo ngi fi waaw bismillah waaw waaw. waaw ça va bien na nga def. ku baax yow na nga def. ku baax yow xanaa yaa amoon cumbukaay. waaw ñu ngi wax Mbaye Diop. nekk taalibe Serigne Saliou. yàlla dogal Boy Niang mu bëgg lool mu nekk sama lépp leer na ma boo ñëwoon suñ kër ay personnes ay doomu aadama ñu ñoo fay ñëw di rang waaye Boy Niang man maa koy rang ngir bëgg gi ma ko bëgg yaakaar naa compte moo ko sos ba léegi moo ngi ànd ak man te booba léegi dara ñëwul du alal du xaalis laa ko toppee maa jël sax sama alal sax di ci def des fois bu ma gisee sax lu ma war a def man maa ngi génne sama alal def ci yow ko wuti moom fukki dërëm yéen nag dama leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba liggéey bii ngeen di yëngu suñu borom di ko gën a avancé si barke Seexul Xadim di wax ne Boy Niang li ñu gën a jëm si kanam doomu aadama yi di gën a xam gars yi xamaguñ ko Boy Niang bagage ci mu yor du bagage si xale barke Serigne Saliou bagage lan la bagage yu doy waar la yor gars yi xamaguñ ko bagage doo ma tilimal tuuti non nañ bàyyi noonu xoolal maa lay jox rendez-vous benn combat bu ñu ko amaatee kon nee na Boy Niang da nga gis beneen Boy Niang boo xam ne mosoo kaa gis nee na Boy Niang bagage yi mu yor du bagage su xale bëgg nañu ci kanam xam bagage lu mu doon bëri ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel def attention si Boy Niang Boy Niang wuneegul lépp si làmb Boy Niang dafa nekk mbër boo xam ne yàlla da kaa suturaal day wane dara bàyyi dara wuneegul lépp nag gis nga contre Lac de Guiers contre Tapha Tine xam nga ak contre Balla Gaye duñ benn waaye nag wax moom baaxul nañ ñaan yàlla diñu suturaal rek ñuy nëbbu lépp di bàyyi tuuti rek maa ngi ñaanal nag sama mère Anna mais bu baax mais bu njaboote ñëpp bàyyiwul kenn kër gi muy pa dogal muy pa Anna boo ñëwee day mel ne kër gi man maa ko moom kenn du ma téye loolu nag ab sag la damay sant yàlla bu baax di ñaanal nag xale yi nga xam ne ay rakam lañ suñ borom jàppale leen ak ay magam ñoom ñëpp bàyyam bi dogal ginnaaw yàlla bu ma xamee Boy Niang moo tax ñëw rek def ma comme doomam dama koy ñaan suñu borom yàggal aw fan guddal aw fanam si barke Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar di wax ne mbir yëpp la laa koy lancé Boy Niang mii na def très attention si moom ku xaalis tax nga dugg si moom say mbokk def daañu la mere lu yéeme laa la wax. jërëjëf merci beaucoup nee na Boy Niang noonu def très attention ci moom ndax xaalis su mu taxee nga dugg ci Boy Niang say mbokk daan la mere naam du ma ne la déedéet parce que mu yaakaar Cheikh na Cheikh Saad bu borom Saalixina tey nekk koo xam ni dan ko samp waxoon naa leen ko sa njëlbeen man dew amuma téeméeri at waaye dem naa téeméerim réew te damaa fekke man taalibe Serigne Touba laa surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye laa mais damaa fekk lépp dëkk Ndargeej ma xam ne Boy Niang chérif yi dañ ko samp te ñii ku lu samp fa tabaarakallaa rek doo sempeeku kon yal na yàlla dolli jàmm rek man nag damay xuus ndekki naan kafe ñëw ñu waxtaane ko ti kaf ak yéen jërëjëf di ki nga xam ne mooy taawu Adja Ndeye Anna kooku mooy Aji Koddu Diop di xaritam nekk taawam tamit. waaw Anna sama xarit la sama lépp la Anna bëgg ma ñu nekk Pikine mu mag ma fuuf waaye Anna daf may xool di ma nemmeeku champion mi tamit bëgg ma su ma egsee ci kër gi rek da ko naan champion kaay wuy sa yaay dégol tamit di sama càmmiñ bu ma egsee rek nuyu na ma ne ma ana ndarim Anna mi waxoon naa ko xëcc bu daggul day mës a ñëw yaram ak tegginam ak yiwam ñooy ànd di politique
dañuy dem ba 2 heures du matin 3 heures du matin waaye fu ko heure julli fekkee mu julli yéenewul kenn lu bon champion tamit yaru dal ànd ak tekk ak tey ak dal moo ko may démb li mu am kii mooy doole yamul liñ ne boo gisee ñaar ñuy xeex da nga àtte doole yamul ma ne la ba si ni tey champion mi maa ko tuddee doole yamul kontaan nag ba jeex bamtuwaat ko nga ni lan ma ni dañu ne boo fekkee ñaar ñuy xeex na nga àtte doole yamul na nga àtte ki mën man kii sama xarit man maa yaayam nee naa la bés ni tey maa ko tuddee doole yamul bu bàkkoo te da ciy boole doole yamul macha allah laf cat kontaan lool nag déggoo damaa liggéey woon hôpital laa ne waaye damaa liggéey ba si kanam dagg ko sama xarit bu ñaawul bii woo ma sama mag sama xarit du nuyu nag Pikine gépp fii bu ma fi toogee sax mën naa fee toogal Pikine gépp ndax ñu ngi ci mouvement fii Aïda Sougou Aïda Sougou politicienne non commune am lañ nekk Pikine gii rek ana ne ca déggoo li ma la wax démb booy ñaar dama jox ay taranga ne ma joxal xale yi koñ ba teranga yooyu damaa bëgg nii ma taxawee nii ngeen sedd ma ci ndax ab géwal laa te damay ñëw jox ndokkale taranga yi dinañ la sedd kii jaral na ma lu ne taranga yi mooy may xale yi gazelle pichette may leen ay ticket ñu dem ca stade ba waaye man teranga bi ma wax mooy CFA bi ma sedd samay caméraman yaay ana loo xam ci loolu yaay ana loo xam ci loolu loolu day am jeex na tàkk xam nga ngéwal dafa neex ñun ngéwal dañuy dem xew dem wayaani su fekkee soxna yi lu nu am toggal ko seen borom kër su fekkee góor yi lu nu am dem jëndal ko jesneer wala pi jox ko suñu jabar macha allah la ma leen wax rek nekk un griot ne peut pas dire que quelqu'un qu'on va sous-estimer dama ni ku weddi laajal géwal ba ak Alioune Abou Talib ku weddi laajal Cheikh Samba Diarra Mbaye ak Serigne Touba ku weddi laajal Faly Niami le jeune griot intègre du pays expérimenté digne généreux modeste humble yaa noonu yàlla dooli jàmm waaye yéen ana maalaw ku sonnal waaju baax sa doom fay la barki yonenti yàlla kii li mu sonnee kër baayam dañ ne sëy lamb la yaay ak koy bakk doom di ko bëri barki Serigne Fallou Mbacké ca kaw ca kanam ma ne la kenn du la yërëm kenn du la yërëm ndax dañ ne liggéeyu ndey pikir la ci doom dos bi yëgsi na yow dañ ne yaay docteur ci biir famille ñii nga pikir ñii nga joxe doom ñii nga entré doo torox li ko ne sama doom ju góor ji doo torox sa yaay dafa liggéey sa kër baay doo masa torox te ca kaw ca kanam gis nga lii da koy jikk ndax yaayam dafa sonn kër baayam ndax ba àll ba nee tatt gaynde yoo wax ci buntu kër ba moo xuus jàll kenn gungewu teen bu fukki gaynde waa fakki teneng ab ragal du fa root fit wa day maas barke yonenti yàlla dafa metti dañ ne ba mu tàngee ba mel ni sabara yow rek la tey bi mu seddee ba mel ni glace yaag ñëpp la ca kaw ca kanam te jég ju la yërëm te sa doom ji barke Serigne Fallou Mbacké kenn du ko yërëm ca kaw ca kanam mais yow lan nga dama bëgg nga présenter ma sa bopp ndax yow da nga am dégg man doomi buri géwél laa kii di sama mag nag bëgg ma ba mu jeex takk na kii ku ma laal rek laal ko barke Allah ji Fall damaa bëgg ci xolam ku ma mere sax mere na la barke Serigne Fallou ku ma mere sax mere na la mu baax nag gore yéene ay nawlem jàmm jël ma may rakkam mu boot ma rogganti ma yéene ma lu ne nag barke Serigne Fallou jëkkëram ak sama jëkkër daa ànd nag ba mu méttee ci ginnaaw raay gu jëkk ga du tey démb la te lu yàgg dëgg la mu muñ nag fa lu neex muñ fa lu naqari uuf ak njabootam muy métti muy muñ muy tàng muy muñ fa mu gën a méttee ba mel ni sabara ma nga toog risque uuf ak njabootam non yàlla dufut non dañ ne yàlla dufut ba jël jëfi faatu di ko fayee kumba non yàlla dufut xoolal yàlla dufut nee na yàlla doful ba jël jëfu faatu di ko fay kumba yàlla doful yal na yàlla dooli jàmm léegi nag dañuy dem ci ki nga xam ne tey macha allah mooy la reine de cette maison kooku mooy kan mooy jàmbaaru Boy Niang bi kooku mooy kan mooy sa très chère femme de valeur ñu koy wax kan fa tabarakallah maalaw ndax démb gis naa Boy Niang bi mu ñëwee ba jàkkaarloo moom dafa ne am maalaw yombul de kon fa tabarakallah ñoo ngi jàkkaaroo ki nga xam ne tey c'est une dame de cœur qui ne ménage aucun effort te à côté d'un grand homme il y a une grande dame kon ñëw leen asalaamaaleykum ni ñuy wax rek yéen a ngi ñuy topp suñu People TV waaye man li ma gën a neex tey jii ndeysaan damaa ñëw ñu defaral ma café di kaf ak man xam nga rek kër géwal wax dëgg yàlla ak yonent bi dalal ma barke Mouhamed waaye nag li ma ci gën a neex dafa am ku jóge Touba nee na moom foo mu sànni ci ñaari baat ba yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi Abdou Salam. Abdou Salam yow sama turandoo papa nga Abdou Salam ñang
yow fan nga jóge Touba nga jóge ak yëg-yëg bi nga yëg ba tax nga ñëw. man Touba laa jóge ndax Boy Niang ba combat bi desee ñaari fan lañ fanaan si Touba maak sama mag bu góor lañ fanaan si Dakar ndax Boy Niang di ko wax na def ndànk te tey te ànd ak dal xam ni moo fi ne tey moo fi ne ëllëg parce que Serigne Touba dañoo dagg ticket passe alors Dakar ñëw jàppale si ko te bu ñu yëgul woon duñ ko yëg ndax ñun amuñu lu dul Pikine lañ juddoo fi leen yaroo sama tànk baa ngi nii tey laa war a def rendez-vous ndax Boy Niang jar na ko di ñaan na di tànk bi lu ci ne. tànk bi damay ñëw mais damaa xam ne Boy Niang jar na ko lépp ngir Boy Niang barke Serigne Touba Boy Niang dina la jox loo fajoo ndax jar na ko. Bamba Mbacke taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou. wallahi azim loo koy digal avenir am li koy xaar lan nga koy digal. di ko wax ñu ngi topp si ginnaawam nag duñ mus a bouger ticket 5000 bi sax xeeb nañ ko si Boy Niang bu doon ticket 50000 wala 100000 barke Serigne Touba dañ koy def ndax ba ñuy ñëw lañ sangu ba set jàpp ba set jaar si jumaay Touba ga ñaanal Boy Niang yàlla may ko ndam te ñun suñ Touba nee na suñ dëkk bi ku fi nekk di def lu baax bay wuti ji lu baax dañ lay may lu baax ndax ñun Boy Niang jaral nañu ko ba may ñëw bay waaj a dugg garage la ma mbëtal laal dama ko wax sama yaay mu ne bànd ko te dem xam ni Boy Niang yàlla da koy may ndam te barke Serigne Touba Mbacke combat bu mu am yàlla da koy may ndam. ndeysaan lii daw na yaram macha allah parce que tey nit da ngay ñàkk ki ñaan nit. maa ngi nii di ñibbi mais sama téléphone bi dama koy jaay pass dem Touba ndax Boy Niang jar na ko. di sant ñëpp di gërëm ndeysaan nit bul jaay sa téléphone ndax Boy Niang fi mu bokk solidarité partage la ñu xam te lii dafa doy waar nit da ngay gore wéttaliku gore su ëllëgee nga am manoore moom bi muy ñëw la ko tolof daal yaay ji ni ko bandu ko dem daan ndax Boy Niang day daan tey jii fa tabarakallah nee na paas bu mu ñibbee te amu ko dafa nar a jaay téléphone am et je pense que Boy Niang du ko seetaan kon tey jàppal ni ci kàttanu yàlla su ñëwee léegi jox la paas barke Mohamed waxuma la waaw kon yaa na yàlla dolli jàmm asa bismillah. ziar ñëpp di ziar sit yi ñëw ci làmb jeeg ñi ñëwaat kër Boy Niang parce que kenn fayu leen dara mais ñoom médiatiser Sénégal ci lu baax lu ne la ñuy dégg. pël bu rafet ma lay ziar sa liggéey rafet lool di jël nuyoo site yëpp di ko teg ci impro ñu jaay mëdun di ko teg ci loxoom parce que tamit dafa am loo xam ne dafa am ci àdduna lu baax lu ne site yee koy wane te bu ñuy xas bëgg leen xas ñoo jaay combat yi ñoo jaay nit ki kon nañ leen di sant di leen gërëm balaa dara xew waaw borom impro TV sama nijaay maa ngi jël nuyoo site yëpp ci àdduna teg ko sa loxo waaw di sant yàlla nag ni Boy Niang mi ngi masawu coono bu baax waa Géejawaay rawatina ki nga xam ni moom mooy maam may ma rek ma wax xam naa li may wax di profité bu baax di masawu écrit Boy Niang bàyyiwuñu kenn parce que sonn nañu ak ki nga xam ni mooy Eumeu Sène gis nañ démb li mu def ak ki nga xam ni nag moom dafa nekk ci combat ñu comprendre ko Ama Baldé ak Sokh gis nga ñooñu ñoo bokk Pikine bu leen kenn xar ñaar Pikine moo faral boppam ñoo solidaire ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que àdduna day toll foo xam ni il faut que nit ñi di comprendre ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk da ngay pousse tuuti pël yow it yaa ngi dégg ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yaa ngi dégg mais man daal su ma sañoon mbër yi ñu am Pikine ñu gën a jàppoo gën a bokk ndey ay xale lan ñoo dese làmb ji waaye nag ragal féete day xañ a wërsëg Boy Niang day sama rak di sama lépp maa ngi tuub sax naan Boy Niang di jaar ci tur bi maa ngi jéggul monsieur le maire Boy Niang. maire fan la Pikine wala. maire Guédiawaye waaw. tey damay def déclaration solennellement déclaration géwël déclaration àdduna non damay changer style bi damay tàllal fëldu bi sax liir li nga xam ni moom la état bi jublu ci moom maire bi nekk Géejawaay am na benn maire bu ñu fa doon tabax na génn nga xam ne monsieur le maire Géejawaay mooy cappaacoli bi mooy sëtu Cheikh Yirim Ndumbaan bala ko Ndumaane Mbaay Yirim ma daawur ngéwél kooku Alaaji Samba Ndukumaan moo jur ndeyam Alaaji Samba Ndukumaan Cheikh Yirim ma ko jur
addi ak wayaan lu mu ci lekk mu rees ey monsieur le maire monsieur le maire monsieur le maire Guédiawaye Aliou Sall bu la dara metteeti am nga maire bu bees tax te dina la seet si dañ ñëw seet si la ndax drapeau bi yaa ngi koy takkal Aliou Sall monsieur le maire Guédiawaye moom mooy cappaacoli bi sëti Cheikh Yérim Ndoumane bi bala ko Ndoumane Mbaye Yérim may sa xërim mi ci njobb kon maire bi na préparé génn. non day génn na ba pare ndax démb ci guddi normalement war na jël bagage am nii non mais pël non xoolal war na jël bagage am parce que maire bu bees bi Boy Niang moo ci dugg après ngeen jël madame la maire mi ngi ci biir Guédiawaye lu jël nañ lépp te nag bu nu bëggee seen bakkan bu nu egg ci sëtu Samba Xoyaan bi nañ yàq lamb ji bu am na avance bu ñu desel di te benn roi des arènes moo am Sénégal muy Eumeu Sène nee ma lu tax xoolal parcours ñi nga dégg ñu naan roi des arènes nga xool parcours Eumeu Sène bokkul dama ne la xoolal palmarès yi bu dee moom la ñuy compter di wax nit naan mbër la roi des arènes Eumeu Sène mooy roi des arènes ba léegi. kon léegi su ma la déggee ñoom bu ñu bëggee jàmm nañ delloo avance. bu nu delloowul avance bi je crois ok parce que ay meex la il faut que ñuy prolonger avec français oui bu ñu delloowul avance bi mën nañu am parce que sa tànk bi damul ñu koy ñaanal yàlla na jub ak jàmm ci darajey Seydina Mohamed nit ku baax la mbër mu baax nag ku gën moom mooy Balla Gaye parce que mënoon nañ koo ñëw ne ko dañuy bëreeg yow mu bañ ku baax la ku dëggu la lu mu wax def na ko Balla Gaye nit ku gore la taalibe Sëñ Tuubaa la nit ku baax la lii nag buñ ci jugee kaf la rek ak ree affaire sport la Guédiawaye ak Pikine benn lañu bu leen kenn jaxase Boy Niang dina dem seeti magam félicité ko non dem seeti ay kiyam ay maanaam ay vangin non dina seeti yaayam dem seeti vangin mi maanaam comme léegi mooy maire bi yaa ngi dégg dina dem seeti nga xam ne ñoom Balla Gaye booy yi dina seeti booy yi ne foofu yëpp ak ñoom booy Bousse ndeysaan sama waayale dafa bëgg Sëñ Tuubaa man mënu ma ko wax dara Bousse moom ba combat bi ñëwee ba léegi billahi wallahi mënu ma ko wax dara parce que nit la koo xam ne ku rafet xol la man kay ñiy taxal làmb ji genre aadam mooy ñiy mbalalali di taxal làmb ji naan ay làmb ñoo ko sot nañu noppi saaga lu ñaaw rek wax lu ñaaw rek la nu man mais aadama mënul ci moom mënul ci lii dara xanaa non kenn du ko nëbb wax ju ñaaw rek la ci man mi ngi ñu ngi ko dégg muy wax ay wax yu ñaaw saaga rek la man mais làmb ji mënul fexe ba taxal ci lenn ku nu daan ba loolu la wax mi ngi koy wax. ci ban anam ci lan lañ sotee ba. xanaa ku nu jaaxaanal sotuñu ko nga jàpp sama tànk wundeelu ba ci yàgg daal di toog jël 16 toog ma tiim la ne la mbamba sa coono nga ni ma waaw ma lay may loxo far arbitre di ñëw ma dem waaw loolu ko wax ma sa coono gaynde gu màgget gi duggaat na ci kaafam du matte te du xoose. léegi gaynde bëggul yàpp mbuum lay dund. waaw xamalu tax wax dëgg yàlla nag nit day gore comme suñu géer la woon ñu wayaani ko mu may ñu nan ci wax lu rafet ba pare Balla Gaye nit ku baax la barki Seydou di gërëm nag sama xarit sama soppe démb dama ko gis Aziz Ale Ndiaye jug mu ne ma Aziz yaa ngi téye sa dënd de ma ne ko is sa gënoo maa tiit ndax yaa ngi taxaw borom diwliñ Zador boo nee Zador nag mooy diwliñ bu baax bi ne ci réew mi. waaw pip bi bu mu fi jàll de baalal ñu léegi ñëwal ñu dem ci leneen suma jumeau la yaa ngi dégg maa ngi koy ñaanal jàmm Aziz Ale Ndiaye di wax ni Guédiawaye ñu defar waat rek ne nag ñu ngi leen di woo nag ci bu ñuy takkal sa waay banderole bi xam naa bientôt équipe baa ngi de non. mais nañ ñëw ci coppet bi Balla ne coppet tànk Boy Niang. waaw non mënu ko daan xamul tax doole xale ak doole mag bokkul Balla Gaye am na fi guddi gu ne am na fi tàkkusaan gu ne mais yéen da ngeen defe ne Balla Gaye bi muy dem di wut doole Boy Niang daa tëdd nelaw Boy Niang dañ naan France mais France lii la fa doon defar loxo yi gën a ñaaw ndax moom champion la di bosku la moom avant moo dugg ci làmb da doon teg fii ay car ñu dem Maris Ndiaye di ko xooli muy dem di dóor ay ponkal ñu di daan ñu ñëw ñu xamuñu Boy Niang dafa jaar ci bosk jaar ci lutte gréco-romaine jaar ci taekwondo jaar ci ay affaire yu bari yoo xam ne dafa ko jàng Boy Niang di nga am nañuy waxtaan nag doo am ku mel ni Balla Gaye di tëdd di nelaw
Balla Gaye champion la doo tëdd di nelaw léegi nag Balla Gaye moom bi mu ñëwee ñoom Boucher ak seen ambiance géejawaay ak seen i kii di tëli indi fa benn garabu koko yooyu yëpp xam nga fii la mujjee boo yee ko séddale waaw xoolaat ay garabu koko yaa ngi dégg mais nag li am sens rek moom mooy borom kagul bi dafa naagu gars yi muy man muy ku mu mën a doon non dañuy waxtaan ku mu mën a doon nun jël yàlla di teg sunu kanam gars yi yàlla rek fi ne man Abdou Aziz sama wax ju egg ji yàlla la man Abdou Aziz su ma xëyee yeew yàlla la Boy Niang su xëyee ay cëram dem yàlla la mais su dee da ngaa def li ngay def tons ma dun sottil nit ay ñaan ba mu jeex non tàggul nga dem waaye jeex na yaa zal jalaali nga taxaw place am am ak ñàkk mbiru suñu borom la Seydina Mohamed mi nu gën ñun ñëpp li muy taaru moom yonent bi li muy am xadar gañaay xadar lenn rek lanu ko tagge ku la gën jikkoo la gën fuuf Boy Niang jikko jo daa rafet naaguwul loo wax mu ne waa kër yonent bi waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou loo wax mu ne waa kër Serigne Touba ndax Serigne Bara Afia mi ngi fii ci Afia te barki Dembo Njaay lu mu xewle Boy Niang da cay dem di ko tallal ay loxoom xam nga lan lañ xamul yàlla rek fi ne waaye sol ay kagul ak ay maful ay ñamal ay ñumul nit ñi yàlla la nu yaakaar ragalunu ay kagul. Serigne Bombardier bi moo njëkk a wax jeex na. moo njëkk a ne jeex na bi mu duggee ci géew gi ba muy génn. waaw xam nga ñoom ñi ne jeex na daa bari ndax am na seen benn mbër moo xam ne puusul paasewul naan ay yàlla na ko yàlla may ndam. kan la kooku dafa war a jéem a maanaam musul def lamb ju am xorom. kan la man xaw ma tur bi sax guerre ba mu dalee maanaam nit ñaa ngi ñaan guerre bañ a am ci réew mi tur wa baaxul maanaam dafa am loo xam ne dafa ñaaw di yéene nit safaan yow moom daw làqu la moom léegi la nangul kii Balla Gaye moom rasukat la mbay rasu laa ko tuddee mbay demal nga toog moo nekk noonu rasukat la moom rasukat la démb waxin déggin la laaj man ngaa dégg mbay te du mbay moomu man Abdou Aziz Ndiaye géwél bi suñu jël li may wax xam naa ko xaayaan ku dégg séeréel bu leen ma dugal waaw yaa ngi dégg bu baax li ma la wax rasukat la mais moom daw làqu la bërki démb la fi xas côté bee sa waay ñu déglu tuuti waay côté fan yee passé la fi jékki-jékki xas ñoom Balla Gaye ak ñooñu jékki-jékki taxaw ñoom seeni biir la maa bëgg a dugal xanaa yaa ngi dégg jékki-jékki bëgg a dëggal boppam yaa ngi dégg bëgg a dëggal boppam comprendre ndax fan yee passé daa daw di woote yi fi boppam fan yee passé gis nañ ko muy jaay ne day entraîner ay nit loolu bëgguñu ko xam nga lamb ji lañ bëgg ñëw sëgg roofoo texatalu jàpp rëpp def ay affaires yoo xam ne dañ naan jël la am na waaye di arrière ba fi mu ne nii wax dëgg yàlla arrière bi jeex na ndax ñi ngi def foofu benn tali bu bees bu benn oto war a jàll géejawaay lay jóge dem léegi noo ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sidi yëpp di ñaanal Balla Gaye yàlla na ko yàlla defal jàmm. balaa foofu dañuy tëj mais fi ñuy tëjee mooy Balla Boy Niang ci biir géew gi. bi ñuy bëre ñoom ñaar arbitre sifflé ñu leewaatoo ba ci yàgg Balla dagg leewaatoo bi taxaw fixé Boy Niang. Boy Niang continué leewaatoo lan nga yëg moment boobu ci yan circonstance la fekk. am nga fitu dajeeg till. gaynde gu màgget sax amul fitu dajeeg till dalay yoor bi muy def nii ba ci yàgg di léewtoo daa jékki-jékki xam ne lii yam mi ngi doon ndox mi ngi lappi-lappi te boobi fi mu taxaw na fa mu daal di xool nag xam nga nag du ngaaka mu ne xaaral ma napp booy bi ci regard mais kii Cheikh Yérim Ndumbaan mooy maamam ma addi yàgg wayan lu mu ci lekk mu rees bi muy am fit di naan Cheikh na Cheikh Saad bi yow la boobu góor yàlla pour mu def ko jafe na maamam ci ay minutes lañ ko defar. boobu sa xel daa dal yow. waaw ah. ñu ñëw si làmb ji boobu sa xel dal na fi nga taxaw. déggoo ma yow yéen gaynde gu màgget gi bi ngeen koy dégg boobu wax ji boobu egseegul fii bi ma naan leen gaynde gu màgget la ma jékki-jékki waxoon naa ko nee naa ko saxal ko tànk ba nit ñi daan ne da lay daan nga jaaxaanal ko waaw daan ne ko mbaa sa coono. fii la ñuy tëjee de. déggoo li ma la wax
massa coono. jaajëf maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi nga gërëm ku la neex gërëm. waaw gërëm bi daal mooy dina wax daa teeyul rek wala ñuy gërëm ñëpp. ki ni njëkk a gërëm nag muy maire de la ville Ablaye Timbo jàpp na ci yëf yi ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. gërëm Isaaxa Diop jàpp na ci bis bi yàlla na ko yàlla defal jàmm. gërëm non du ko mënu ko dagg di gërëm waa KP kilifa ga jàpp na ci yaa ngi dégg di gërëm nag Alaaji Thierno Ndomba xaritu président Macky Sall Thierno jërëjëf Thierno jaaraama Thierno ko mujji ak nag koo xam ne man ci boppam moo ma ñaanal wax ma lu leer ne leen ma kooku kan la Serigne Bara ñaan dane ma Abdou Aziz ma ni ko naam mu ni ma yaa ma bëgg maa la bëgg demal nga toog Serigne Bara ñaan mu Serigne Bara ñaan ba Serigne Bara ñaan mi ngi fii ci Cambérène na ma Abdou Aziz Serigne Bara ñaan ma ñëw ba ci moom rëbb mu ne ma Aziz xam naa li fi ni kenn ñëwul nag yaa ñëw te yaa njëkk a ñëw te yaa mujj Serigne Bara ñaan yàlla na la suñu borom defal jàmm mu ni ma demal ñaanal naa la man nag du ma Serigne buy génn ci internet di wax ndax lu may wax yàlla Serigne Bara ñaan rek ngay dem ci Serigne du fëgg dana naan xale yi wala nangam Serigne Bara ñaan moom danaan la bu sooba yàlla ab Serigne day wàkkirlu ci yàlla waaye sol say mbaxana nëbbatu di def ay yëf naan ay kii di def ay kagul ak di kii te sa doom ne fi géej waaye jëlewu ko yooyu dafa yéeme dama ne la Serigne Bara ñaan waaye may ma jàmm waay borom kagul ba yaa ngi dégg Serigne Bara ñaan yàlla na la sunu borom defal jàmm ñaankatu yàlla bi te loo wax na yàlla sa doom fu mu ne jëli nga ko sa doom fu mu ne jox ko waa kër Serigne Touba jërëjëf. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi nii toog ak suñu maire bi suñu yaay nee na moom mooy maire Philippe Pall maire happiness moom it nee na daa war a wax ci combat bi te day wax sànq ba léegi mu ngi ruube nag sama yaay maa ngi leen nuyu di la. waaw maa ngi leen di nuyu sama doom sant yàlla rek di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur Abdou Aziz Ndiaye mii jóg ma toog ñu tuddee ko géwél bi si lycée aka mën a ne Fama Gueye moo jur yaayam Ndeye Fatou Diop ma njéeme di maamam yoro xëri Gueye Ndiaye ak baaba mi ci cànd ak maa liggéey maram mbaay mi ci biiri ndukumaani géer gënu ko moom mi doomi Ndeye Fatou Diop ji géer gënu ko ne ko Alaaji Serigne Diop rek ay sama maam léegi bu loolu jàllee ñun danoo sant yàlla waa Pikine dama ne biig fee ca biig site bi ma jël Pikine ragal juddoowu fi ragal dëkku fi bu fi ragal dëkkoon du demee ni mu demee démb barke Serigne Babacar barke Seexu Canaba mi ma yaakaar su fi ragal dëkkoon démb du demee ni mu demee xam nga yàlla doonatul soose yàlla démb géwél la doon démb yàlla géwél géwél rek la doon Boy Niang bu duggee Géejawaay am fa 12 combats 12 victoires 11 kon damaa koo yokk Saaka Joor les 2 Garga 12 la bu ma limee sax damay juum ba ci rakk xale bi mu defal bagage démb waaw lii la def léegi mooy maire yow tamit xoole président de la république Géejawaay Boy Niang la démb ci guddi ñun ñooy gouverner léegi Géejawaay loolu kenn mënatu ci dara danoo teg sunu ci nu fonde ko fonde bu di tax ma jënd buy segg def ci bisaab fonde bi di tax ma teg samay kaas di leen jox ñuy naan ñoom ñëpp naan nañu fonde bi sama law bi bii taxaw wéeji ma ko defalal moo ngi day càmmi xoolal ci nu fonde lañ teg Boy Niang la ma waxoon curuxu bu jeexee rek jeex na lamb ji jeex na bii du ma ko guddal pël bu rafet waaw ñu ne gaynde gu màgget gi ci lamb ji day xuuxalaate bi nga déggee xale yi wax loolu waaw Boy Niang Balla Gaye gaynde gu màgget la day xuuxalaate dañ ko yóbbu démb aan def ko ci kaaf gi na boof rek toog te may ñu sunu jàmm waa jàpp njàmburam lu ko may nag day gën a garaaw ndax Pikine ragal juddoo fi te ñun ragaluñu dañuy rocc rek jàmm yoole curuxu bu jeexee rek jeex te ma koo dagg fii moo ko mëseet ama seen da koy daan bal ama seen da koy daanaat ñetteelu daan surtout Samba Xoyaan boobu demb ko du paaru déen jaxe demb ngoone Njaay ngom séeréer bi day daanaat Balla Gaye xanaa ñoo ñimeet noo gisee Boy Niang démb bi ko seetaan démb tiito ñu yar ko nag jur ko tiitu ma démb yaay seex laa xaw ma lu duggukum soow
damaa ñëw ne aana fekk dégol ci biir néegam ma jub ko rek dégol jooy ne ma daal sama xel dal na man damaa jig Boy Niang suy bëree gisuñu ma sax seen bët day lëndëm te ma ne dam bëgg moo for maa bëgg Boy Niang sama doom yi mag Pape Modou daf koo bëgg ba moom lay da koy jooy ma ñëw dem ba dégol génne ci poosam billet yu bees tàq ne ma li mu leen jëndee billet yi jeex na jox sa xale yi jënd ay tiset jox ma ma tàllal samay loxo ñaanal ko jooy ñibbi cité fi Boy Niang njëkkoon a dëkk mu yaru lool nag Boy Niang du siggi ci xool nit yaru na baax na am na diine surtout Cheikh Yérim du mbaan boobu xoolal fi mu armé wu nii dëgmal ko jëm fa dafay yegg yaayam aana dafa liggéey dégol xolam bi dara newu ci lu ko waxal da nga ko sonal sosal te dégol ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw xanaa neex égal plus neex ma jóg Boy Niang lu ma ko war a taasul sax ma ne ko Boy Niang mbaa bég nga démb coono bi nga sonnoon la yàlla yëg mbaa bég nga caam ndey caam ñëwal coono bi nga sonnoon la yàlla yëg xoolal dama ne bëreet na matu xel ndax soo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw nga bëreet na matu xel lay la anaay sa yaay Boy Niang sa baay ne xoolal ko fi gënul lu gënul la yaa rafet judd Boy Niang xale yi nee leen Boy Niang wejji looy xool Boy Niang yaa defar Pikine ne sama doom jee defar Pikine ne tax ci rip xoolal nin ci bat Boy Niang bu la jàppee ba bàyyi la tax ci rip kon xoolal tëj. ayca jërë ngeen jëf nee naa leen nii rek lay demee à chaque fois ndax nit bu bëggee wax duñ ko xañ nee na benn baat lay wax sama yaay maa ngi lay nuyu di la. maa ngi lay fay. am nga jàmm. dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur te xam ne lii Boy Niang am liggéeyu ndayam la ndax yaayam dafa sonn ci kër papaam nag macha allah te booba metti woon na lool mu gimmi lool nag xam loolu am jom lool nag barke yonent bi. mu dëkk fee cité nag bu daan bëre fee ba mu dëkkee fee 6 heures du matin la ñuy yeew di togg añ yi ana nekk koo xam ne na nit kese la yemale ñëpp bëgg ñëpp nee nañ doom di nga juddu xool fa nga juddoo mu baax lool nga xam sa coono ak ndey xam sa coono ak baay moo waral lii yëpp su amul woon jom lu mu am ginnaaw su amul woon jom du dem mais dafa xippi gis ndeyam na mu xoole gis papaam na mu toogee mu ni du ngeen ma ëpp jom dinaa dund ba taral leen kon yàlla na taraa nga yàgg ci loxoom tanaanga gii yàlla na koy am chaque jour di ko indi ndeyam ak baayam ndax yaayam dafa sonn ci sëy barke yonent bi te nag lépp xam nañ ci dara ñu koy ñaanal yàlla ndam li yàlla na ko jikk ndam li yàlla na sedd guy ni galaas ay yeneen ndam topp ci barke yonent bi ndax suy bëree suñu doom yi dañuy sonn nekk ci ginnaawam te nag muy xale bu am respect Boy Niang bu la rombee otom bii day taxaw nu yoonte yo ba mu neex nag ndax ndeyam loolu la ko digal mu xam ne dañuy ànd ak yaayam nag mu jox ñëpp respect kon ndamam li ñaa ngi koy ñaanal yàlla li yaayam li mu sonn ci këram gii yàlla na dund ba Boy Niang fay ko ak ku dul Boy Niang rakkam yi ci topp yëpp ndax nag ñëppay sonn ci kombaam ñu ngi ñaan yàlla na ndam li yokk te bañ a wàññeeku ci barke Seydina Muhammad loolu rek laa ci doon wax. waaw Tumaa ji dama bëgg nga wax nu yëg-yëg bi nga am ba tey nga ñëw suba teel di doomu Géwël indi sa ndënd ni lan nga yëg. Boy Niang day sama doom yaayam bëgg ma magam ju baax ja Cheikh Fall yàlla ko yàlla xarajana kooku mooy sama taaw ma dëkkoon teewal musuma def dara lu ma naqari barke laa jëmaale li may gis nii Casamance a jóge wóor na yàlla yonent bi ku nekk fa nga yaakaar ngay dem di def la ngay Boy Niang nag buy sant na sant waa Casamance tamit na leen ci boole parce que fa laa taxaw fa laa seetal la combat ba ñu sant ko kër ko lool wax lu baax sëñ Babacar ngi ni doogaas teewal mooy sama goro goro ami Kolle yow sëñ Babacar bu nu saakan ci Babacar
waaw sëñ Babacar na nga def. waa ñu ngi ziar bu baax a baax. sëñ Babacar yow lan nga ci Boy Niang. non Boy Niang vraiment mooy suñu mbër. Boy Niang vraiment dañ koy ñaanal rek. Boy Niang depuis bu mu commencé bëre ba léegi man maa ngi fi. man chaque combat maa indi ndox mi maa indi yëpp. waaw mu nekk sama waay ñu koy ñaanal lii ñun xamoon nañu dañuy daan. waaw loo koy ñaanal yàlla ak fu mu jëm. dañ koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi. ak fan yu gudd ak suñu yaay ji muy aana ak papam dégool ñu koy ñaanal bu baax a baax waaw ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. kontaan nañu. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor a kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor a kàttan dafay fàcc lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor a kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor a kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal woote leen ci numéro téléphone bii 77 240 97 97 kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi